yàlla dafa ne woon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam li taq ci wurus wi te bokk ci faw rek dinaa ko génn. ni may def nag mooy wurus wi lay jël dugal ci biir sawara bu tàngee jër lu ci bokkul dana génn. ma kaana allahu li yadara almuminina ala ma antum alayhi xatta yamiza alxabitha min altayib. parce que am na ñu ànd ak yéen te seeni yéene sellul, nii rek laa mën a def pour démasquer leen. moo tax dinaa leen lakk ba mu tàng jër, waaye nag lakk yàqul wurus. loolu la imam Busiri doon wax naan law yamassu nudaara hawnun min annaari la maxtiira lin nudaari silaau. waaw moo tax am na situation yoo xam ne ci biir àdduna dara gënu ko ci jullit bi. parce que lu mel nii dina la jox ñaari ndam, danga ci gañe ñaari yoon. mooy dana yokk sa daraja ba noppi yàlla dana la taqale képp ko àndoon ak yow te wërta ànd ak yow. moo tax situation yu metti lu ko gën des fois ci ab jullit amut.